am lu mu waxtu xaasim ñëw. waaw mu jàngal ñu ci alxuraan. jàngal ñu ci alxuraan bi xool lan la nga xam ni ñoo taxaw ni en direct ci YouTube bi Kër Massar Info xaasim ñu ngi déglu ate xaasim ci la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لم يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان آتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا ذلك يتبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وسلطان السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب صدق الله العظيم. ndeysaan kooku mooy da ngeen la voix d'or naa ko motivé bi Xaasim Ba nekk xale ci daara jooju day wala sant ni xale yi yaakaar naa ni ñu ngi ci yoon bu baax. macha allah ñu ci sant yàlla. Aliou waaw. waaw ñu ci sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin. kii nii tudd Mouhamed Xaasim Ba Safay Ba suñu xale la suñu rakk la alhamdulilah rabbil alamin mu ngi jàng ci daara ji defe naa mu ngi ci classe CP ou C xaw ma ban classe nga yem ci français bi CI mu ngi CI di yóbbaale alxuraan gi ak français gi waaw. waaw parce que keroog gis naa xale yu bëri ba léegi ñoom ñëpp seen voix yi dañu wute sax ay voix yu am solo la ñoom comme ay voix yu jógee en Arabie Saoudite. waaw mais baat yu neex yooyu man gis naa ko sa xale yi. waaw mais xam nga loolu tam baat yu neex yooyu yëpp alxuraan moom boo demee Saoudi alxuraan bi nekkee foofu moom moo nekkee fi. jàng rek la laaj. ku jàng rek nga mun. mais ci wàllu santé bi nag parce que boo nee mbooloo la donc war na am wàllu santé da ngeen ci taxaw. waaw ñu am nañ benn carnet boo xam ne carnet daara ji la. am na benn clinique bu nekk foofu ci Tivaouane Peulh clinique Tawfekh te Diop yor ko wax dëgg yàlla moo ci jàppale kooku moom suñu xale du fay consultation wallaahi kooku moom waaw foofu Tawfekh ci wàllu sécurité bi ku ne internat wax sécurité surtout Tivaouane Peulh ko xaw doy waar sécurité bi nag ngeen di taxaw. waaw xale yi am nañ ñoo xam ne dañuy gis nga keroog boo demee boo centre fale ci conférence bi di nga ay xale yu mag yoo xam ne dañu sol t-shirt yoo xam ne wuute na ay nga xam ne dañuy ñëw maanaam sécurité bi comme ni loolu amee woon foofu ñu am nañ sécurité boo xam ne ci daara ji la nekk am nañ ay gardien am nañu surveillant yëpp mu ngi ci biir macha allah. mais kan mooy imam Balde imam yow kan mooy yow imam nga ma jaaxal imam imam nga mais da nga day waar maanaam daal imam nga boo xam ni Sénégal dañ la war a xam yow imam yaay kan yow fan nga jógee. ah man alhamdulilah alamin man asl bi suñu ay maam ñoo fi ñëwoon bu yàgg. daanaka fii la ñu xam boo ñu laajoon tey fu ñu jógee man mun naa la duma la ci naata ndax xaw ma fenn ko du fii laa màggee fii laa yaroo fii laa jàngee kon tey man daal li ma la mën a wax daal Caaroy gaar gii di quartier Amdalaay bi may ñëw foofu juróom benn at laa am
biñ ma indi foofu juróom benn at la te loolu nekk def naa mu ngi nekk en 1976 waaw fii laa jànge fii laa def sama lépp yeggale ko fi alhamdulilah ba samp fii sama daara bi nga xam ne sama papa moo ko tàmbaloon ci sama papa moo ko tàmbaloon yàlla def mu jëlee ko fi man ma doon daara ci yéen ngi inculqué xale yi wàllu njàng mais yaakaar naa ku jógee daara boo ko gisee da nga koy xam maanaam kersa gi ak maanaam am looy jom def naa loolu ci daara lañ ko gën a miine ko ci école sooba ma ne kersa ak jom waaw ak am looy bañ ci daara lañ ko gën a remarqué que école yi nga xam ne moom la xale di jàngi tubaab waaw xam nga loolu mooy ci yarin gi rek éducation boo déggee ñu ne éducation mooy yarin gi diina sallallahu alayhi wa sallam lu muy jàngal lu mu njëkk jàngale mooy yar mag yi fi nekkoon yëpp dem nga dégg leen li ñu am yëpp yar lañ ko am ñoom Cheikh Serigne Touba ñoom El Hadj Malick ñoom Baye Niass ñoom Cheikh Oumar Fouti ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ fi lu ñu am bu dàgg bi am na tukki mais amewuñu ko ci doole amewuñu ko ci alal yu bari ndax ñoom soxlu ñoon alal mais ci yarin gi lañ ko soxla moo tax El Hadj Malick mu ñëw ci benn teeram mu ne su ma xamoon yarin nii la amee solo li ma tardewul ci jàng yëpp dama koy ut dem di ko tarbiyu di ndax ma am yar waaw El Hadj Malick loolu wax nee na yarin bi bu mu gisee njëriñ bi yarin am ci doomi aadama ci bakkan dafa ne man su ma xamoon yar nii lay am kon man sama jàng yar rek la doon waaw moo tax ci am lu ñu am kon ñun tañ ci ñoom lañ ñuy roy rek. est-ce que yow sa biir élèves yi am na ñoo xam ni dafa am nu ñu meloon yow nga yar leen ba ñoom dañuy dem ba defar seen kër parce que des fois da nga gis xale yoo xam dañuy dem ba seen kër dafa jox xam ne ñoom dañuy dem ba defar. ak a bëri. ñu ñëwaat ci wax ma xool. loolu rek moo ci bëri xam nga léegi boo déggee ñu ne daal. dañu ne ku bañ école rek wala ku lakkale ci kër gi rek sànni nañ ko daara ji. loolu bari na trop. bari na trop. nga xam ne day ñëw nekk bandi boo xam ne day sàcc wala day naan day tux yëpp mais yàlla bu ko indee ci daara ji xam nga alxuraan day defar doomi aadama moo tax ñun ay julli lañ alxuraan dañ ko war a fonk ndax moom mooy suñ lépp mooy suñ tey mooy suñ ëllëg moo tax alxuraan ku ci jaar rek ni ngay mën a yoree sa bopp ba defaral sa bopp ba jàppale ci doomi aadama yi ku ci jaarul du ko mun am nañ ci chance jóg alhamdulilah am nañ xale yoo xam ne dañ leen indi fekk di tàngal lool di xale lool mais tey xam nga na waajur yi duñu wax bu ñeen seenee doom dañuy ñëw maa ngi sama doom jox la nga jàngal ko mais su demee bañ gis changement bu ñeen oustaz kii de wallaay boo xamoon démb nu meloon parce que alhamdulilah loolu lañ soxla gis nañ Sénégal problème sëriñ daara yi daf fi bëri problème trop bëri ay problème trop yoo am nañ ko yow ban message ngay lancé est-ce que par exemple parce que tamit choix wu sëriñ daara nag dafa jot nag maanaam bu duggee ku daara alxuraan ñëw ci yow parce que dañ ay jafe-jafe yow est-ce que jotul nag ñuy tànn kan la ak fan la yóbbu sa doom waaw xam nga loolu tamit du lu yomb ndax yow tey xam nga ah nee nañ ku yóbbu sa doom ci moo tax Imam Malik mu ngi ñuy jàngal ne ñaar yaa ngi nii da nga war a seet ba lànk ci dugg fi ngay utee sa soxna ak fi ngay jàngee Imam Malik moo ko wax moo tax léegi ki nga xam ne mooy yóbbu doomam muy jànge moom moo war a xool fu mu yóbbu doomam ndax tey koo xam ne mënul yar boppam kooku mënul yar doomu jàmbur ah kon sëriñ ku nekk daal aniñ la yare mais li ci gànnoon daal mooy képp koo xam ne da nga yóbbu sa doom nga xool ku la doy ndaxte yow mii li nga nekkee de la doy ah man mii doon kon ku nekk di nga xool sa doom fi nga ko yóbbu parce que doom ji xamul dara moom kii la daal nu ñu koy tuddee daanaka comme animal la boo xam ne xamul dara foo ko yóbbu dafa lay jëm kon boo amee sa doom tolloo jàng dañ ko war a tànnal sëriñ ndaxte boo gisee ñu toll ci jamono joo xam ne diina gi daanaka kenn xamatul foo jëm ñàkk jàngee rek la mag yi seen jamono loolu amul woon ndax dañ doon seet fu ñuy dem ah balaa ñu yëpp seen doom dañ koy seet waaw kon loolu daal voilà kon donc mbokk yi rek comme ni nga ko waxee nii émission quartier libre fii ci Kër Massar Info thème tey bi en vedette la quartier libre ñu ngi fiy dalal Mamadou Yacine Baldé autant pour moi di imam boobu bu mucc ayib imam ba tey ñu ngi ci waxtaan bi yaakaar naa ne aussi tamit mën nañu wax ku wax daara wax social ci wàllu social bi nag ngay jàppale xale yi parce que foofu xam naa ñàkkul ay néew yu doole yoo xam ne ñu nga ca daal nag nga leen jàpp waaw ñoom comme ni ma la waxee ci njaal ba ji rek si nga daara yàllaa ko yor moo tax booy jàngale te jàngale ngir yàlla subhanahu wa taala yàlla moo lay yor kenn mun laa yor yàlla moo lay yor kenn mun laa yor
ndax boo demee ba ne ay xale nekk 200 et quelques personnes kenn du ci yelwaan dañuy ndékk di añ di reer kooku yàlla rek moo ko moom yàlla rek moo ko moom. dama gis souvent dama koy seet souvent boo xool parents yi ñun suñu génération fonkoon nañ daara bu baax. ngay dem di jàng daara di jàng école mais am na sax sama génération yoo xam ni je me rappelle ñoom dem nañ ba am ay ñaar fukki at ak ñaar te jànguñu école ñoom daara rek la jàng. mais métier lañ mujj def ñoom seen papa wala ñu dugg école dafa duggoon métier mais ci métier bi dañ cee bëri ñoom ñëpp ci réew ga sa kër te dama la ñaar fekk at ak ñaar ci daara lañ nekk di jàng alxuraan nag jàng ba seen ba ñu wàccee alxuraan nag lañ dugg ci métier bi métier bi tam teel nañ ci réussir ba ku dee nga sa daara est-ce que jotul nag ni ñun présentement fu dëkk bi toll nii ñëpp dañoo jël ni école mooy jàppale nit ba bàyyi daara est-ce que loolu mënut a indi problème mu imam dina dem ba raar ci Sénégal imam bu njëkk daan yow mais léegi dafa mel ni dafa raar. imam moom ku njëkk nekk imam. imam moom. alxuraan moom du raar fii bi àddina tukki. ndax lan yàlla moo fa garanti yàlla ko yor. te ay jullit subhanahu wa taala ni ndongo daara yi néewee noonu la yàlla subhanahu wa taala di wàcce yërmandam. ndax sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne badaal islaamu qarib wa sayudu kama badaa l'islam dafa tàmbale nekk tumuranke dafa tumuranke woon quoi demoon na ba ngay gis Màkka ku ne laa ilaha illallah problème waaw Màkka bi nga xam ne ci la juddoo ci la ñuy sukkandikoo tey de waxoon foofu benn baat laa ilaha illallah dañ lay rey waaw loolu yëpp passé na foofu kon ci jamono ji nga xam ne xam nga nu danaa nekk ci mujjital jamono boo xam ne léegi su fekkoon ne dañu ne àdduna bis la kon léegi ñu ngi ci takkusaan di waajal timis kon daanaka jeex toujours li nga xam ne mujjital jamono seytaan dafay am doole ci doomi aadama bi nga xam ne kenn du tal lu dul àdduna kenn du tal fi ngay fekkee yàlla fu nekk ni da ngay xool exemple ni ngay amee yitte pour financer sa doom bi di jàng ci nasaraan gi exemple boo amoon noonu yitte di financer sa doom bi mu jàngee alxuraan nga seddale kii jàng noonu boo amee ñeenti bant ku nekk war na am lu mu def waroo nekk koo xam ne da ngay am sa ñetti bant ñu toog ëllëg nga génne fi àdduna xam nga exemple xool ku génne fi àdduna lu ñuy wax nañ seet imaam ñu wàccee na alxuraan kon yow te boo bàyyee yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne génn nga àdduna di nga fi dees mooy ay ñetti mbir rek benn bi sa doom boo xam ne da nga kaa xamal yàlla subhanahu wa taala mu lay ñaanal a sadaqatul jaariya mooy loo xam ne da kaa defee ngir yàlla ak koo xam ne da nga kaa jàngal tiyaaba yi ñii ñoom luñ ci mën a def rek dina la fekk kon amul li gan rafet te nga nekk borom kër bàyyi fii sa doom mu lay ñaanal loolu bénéfice la loolu daal est-ce que jotul nag ak jafe-jafe yi nga gis ci dëkk bi mu mel ak ñàkk jàng yi alxuraan nga xam ne ñàkk fës toog ci nit ñi est-ce que jotul nag yéen liggéey bi ngeen liggéey bi mu amee solo maanaam defar nit yombul defar nit ba nga xam ne gis nga xale bi buy woy ñëpp koy xam ne kii li ñuy wax xam na ko tatu ñëw defu dara est-ce que jotul nag état bi nag renforcer leen jàppal leen nag ci seen i jafe-jafe ak fi ngeen toll nii kat waaw loolu moom soxal nañ ko kay loolu bu ñu ko amee moom loolu lañ gën a soxla ndax état daanaka diina a nguur ñooy ànd diina a nguur bu ñu àndee rek doole day am mënut a ñàkk mais nag alhamdulilah bil alamin li jot rek yomb yéen a ngi jot ci démarche yeeg yooyu yéen a ngi dem ci démarche yeeg yooyu pour que autorité mu leen saisir waaw sax xam nga parce que ñu naan ñi nga xam ni dañoo yor ay internat demuñu yalwaan qui travaille en phase avec le président de la République ñooñu dañuy jàppale maanaam ñi nga xam ni seen daara ñee nga fa ngay duñu yalwaan ñooñu état bi daf leen war a xam nga man da ngay xool ku mel xam nga man damay jox exemple ci man loo xamul xamoo ko ñun suñu daara bu njëkk dañ doon dem bi bay man def naa fii léegi 22 ans maa ngi jàngale mosuma yalwaan mosuma dem ci keneen a jàngale parce que miinu ma ko xaw ma ko waaye nag ku ñëw beneen bismillah waaw c'est vrai yow sa daara ji est-ce que ñàkkul nag yëg nañ ay concours général bi nga am ci dëkk bi est-ce que amul say xale yoo xam ne parce que ñi ma la gisee seen baat bu mu neexee est-ce que jotul ñun am na ñoo xam ne jot nañu dem soit en Europe wala en Égypte wala en Arabie Saoudite wala soit des concours est-ce que amul ku ñu ci dem non amagul parce que xam nga lu tax li ci ëpp ay xale li ci ëpp pareil bu njëkk amuñu woon école maanaam xale bu mokkalee rek dañ koy teel a gën yóbbu ko jàngi école xam nga boo buggee boo disee ñi def concours yi souvent seen xale foofu la ñuy dees bu ñu jàngee ba pare alxuraan bi mokkal ko dañuy dugg ci beneen chambre bi jàng français jàng anglais jàng français mais loolu boo amul moyen doo ko def
ñun daanaka li mooy suñu ñaareel at ñuy def ay français bu njëkk am ñu ko da ngay jàng boo mokkale ñu ne demal. léegi yéen a def français. waaw ñu def français. am ngeen ay professeur yu leen jàppale ci wàllu. bu baax te xale yi ñu ciy génn bu baax. bu baax ak gis nga xale bi la nee na sànq nee na CI lay am nga CI. incha allah comme ni ko waxee rek émission quartier libre thème bi en vedette la tey ñu ngi ciy dalal imam Mamadou Yacine Baldé ànd ceeg Xaasim Ba ànd seeg donc muy programme bu am solo bu am arabe bu jot ci waxtu wi 18h30 ba 19h30 donc ba tey rek ñi ngi ci waxtaan wi ba tey amoon na benn conférence maanaam daara jooju dafa mel ni am na dafa mel ni beneen daara lu jur wala ñeneen ñoo bëgg implanter daara foofu ci Niakarab wala. benn daara bi la rek. maanaam dañ ko bëgg a yaatal nag. voilà. ñëwaat ci loolu war nga organiser conférence boobu. voilà xam nga alhamdulilah maa ngi lay sant di la gërëm yow Fall yow mi nga xam ne teewoon nga ci conférence bi. daara ji Tivaouane Peulh am na juma am na daara. waaw. macha allah kon bi yàlla dogalee daara gi di gën a yaatu rek. dafa am benn waay boo xam mooy ki moo mën pàq boo foofu yi Niakarab. suñu nit la woon. mais yàlla jëlee na ko fi. keroog bu muy dem Màkka di aj dafa aj bu muy dem Mina ci la tànk bi commencé métti bu mu ñibbisee kon direct principal buggul keroog yàlla jëlee ko fi mais ki nga xam ne mooy suñu président daara ji di monsieur Fall kooku doo seen yaay def naa ñoo bokk papa kooku la denkoon mbir bi mu ne ko maa ngi di 800 mètres carrés bàyyi naa ko pour daara ci juma nga jàppale ma ci. waaw lii lañ ko joxe. waaw 800 mètres carrés la gis nga jumaa ji fekk nga pose première pierre bi kon mbaar boobu nga gis foofu ñu taxawoon foofu. ñun dañ kaa tabax noonu pour di jàngal doomu quartier gi en attendant ñuy liggéey. kon daal da ngeen di féetee kóllëre bi nga xam ne moom la sampoon ne pour ngeen implanté ko. waaw bu soobee yàlla. daara rek la ak. daara comme fale comme Tivaouane Peulh rek. daara la ay juma. mais yow jaaxle na dëkk boobu amul juma loolu doy na waaw amul jàkka amul juma dëkk boobu. Niakarab. non foofu moom wax dëgg yàlla li ñu gën a yitteel mooy jumaa ji. waaw loolu ba tey ñoom ñu toog ba en tant que ay musulman te amul juma. mais bu ñu amul pàkk fu ñu koy defee fan lañ koy defee. ku ñëw mais dañuy jël lépp loo xam. ku ñëw morsale jaay lépp kee dafa morsale bàyyi 800 mètres carrés. ci digg bi la ko bàyyi ne bii bu ko kenn laal. daara juma laa ci soxla. du tey mu ngi nii génn naa dem nañ tuddee kanka lañ tuddee jumaa ji jumaa Seex Si du moom lañ ko tuddee moom mooy borom pàkk bi yàlla na ko yàlla yërëm keroog organisation bi naka la tëddee woon keroog seen journée bi naka ngeen organisation bi naka la taxawee woon lan ngeen ci gën a jàpp ci bis boobu bis boobu xanaa sant yàlla rek di kontaan ndax délégation yi ñëw nañu ay nit yu mag jóge nañ ci dëkk ñëw ay nit yu mag jóge nañ ci réew mi ñëw macha allah gis nañu daal xale itam sant nañ leen ndax nga dem ci dëkk boo xam ne xamoo ko xam nga mosuñu def conférence ci Niakarab bis boobu la mais gis nga xale yi dafa mel ni fu ñu nekkoon ci seen daara foofu lañ ko def moo tax loolu yëpp dañ ci sant yàlla ndax mënoon nañ defee mu demee neneen kon am nga loolu lépp sant yàlla la daal mais ba message ngay lancé ci jumaa jooju pour à ce que jumaa ji doog a démarré la manqué lépp ba message ngay lancé autorités yi borom ñi nga xam ne yàlla surtout leen pour ñu dugal seen loxo parce que jumaa ji gaaw mën a samp wax dëgg yàlla li ma ci gën a sant di ñaan bépp koo xam ne yàlla may na la ci nga mun du pour man de pour yàlla rek la parce que jumaa ji yàllaa ko moom buñ ko tabaxul keneen tabax ndax maa ngi fàttali keroog sama benn sëriñ def ma doon nettali ci jumaa Thierno Seydou Gounass bi nekk bopp en 1980 lañ teg première pierre maama Awud moo ko teg kon niñ tegee ni xeer bu njëkk bi dèjà nekk na juma buñ neexoon tey jullee ko juma waaw mais dañuy ñaan mbokki jullit yëpp ci ko yàlla mun loo nañu jàppale ci jumaa ji ndax quartier gi yitte woon na ko ndax wax dëgg yàlla Niakarab dafa am jumaa ji wax dëgg yàlla def leen sor lool da ngay xool di ko tàmbalee booy dugg Niakarab ba ci armée li fale benn jumaa moo fa xama ñaar waaw war nañ ko yaatal pour que gis naa ci boobu ci li ngeen doon def rek am na ñu jot a toog 4 tonnes yi waaw loolu kay macha allah am nañu joxe def na am nañ foofu bis boobu 3 tonnes de ciment yoo xam ne tedd na daal boobu mu ngi suñu loxo moom waaw kon nag yéen fer ciment kii lépp rek yéen a koy ñaan ci néegu yàlla boobu ndax ci néegu yàlla boobu daal parce que néegu yàlla de ku ko joxe ku fa joxe dara da nga koy fekkee la waaw mais loolu da ngay xool ki nga xam ne léegi dox 800 mètres carrés nga bàyyi ko fi dem ak aj daana ñibbis ñëpp baaxee la feetal nga wàccee dem principal
génne àdduna yeggoo sakeer ko xam nga ne bàyyil na fa yàlla loo xam ne day dees benn tukki. tey ñàkk Europe la déwén feneen fan la fan ngeen seen xalaat di nekkaat ci ba tey yaatal ba tey ci parce que mission moo leen tax a jóg mission mooy defar xale yi. man moom fu nekk nii samay xale ñu ngi jàng bitim réew am na ñoo xam ne ñu ngi Mauritanie gi. loolu laa doon laaj sànq. voilà am na ñoo xam ne ñu ngi Fuuta. maanaam côté Matam nga yooyu. xam nga boo déggee daara yaatu awen dafa gaaw. parce que boo amee xale ñu bàyyi laa xale bi yow tam li ngay nam bugg ci moom mooy mu raw la. dëgg la bu nekkee ni am na ñooy xale yoo xam dañu fi jàng Mauritanie ñibbisi ñu ngi fi toog. est-ce que yow say xale yi nga jot a yor amul kenn ku dérapé est-ce que ñëpp daal tegu nañ ci yoon wala. loolu moom maa ngi ci sant yàlla. parce que tey boo demoon université Cheikh Anta Diop. samay xale yaa ngi ko. defe naa gis nga kenn nag question na ko Abdoul Aziz Diallo. kooku mu ngi université. wala ne mu ngi dafa jàng bu moo xam alxuraan 11 ans la. wallaay moom moo xam rek daal di génn ñu yóbbu ko bu jàng franco arabe pour nekkee mu université. waaw defe naa xaw ma magistère lañ koy tuddee xaw ma. magistère mi koy tuddee boo demee ba kaw. waaw université waaw université la maanaam bu dee ba mu bac. entre autres. voilà mën na ba nekk professeur. voilà kon yooyu foofu bari nañ daal macha allah. te xale itam li ma gën a baax ci ñoom ñi nga xam ne dañaa génne daara ji dañuy am yitte. surtout c'est important. dañu am yitte parce que xale yëpp macha allah ku ci amul métier bariwul. kenn rek dugg métier. te ñooy dundal gis nga conférence bi kenn xale yi nga fi gis yëpp ci daara ji. gis naa aussi itam ci comportement yi maanaam loolu aussi dafa am solo parce que gis nañ xale yu góor yi léegi la neex sol takk jaaro xale jigéen ñi pantalon mais sa xale yi ma gis ñoom vraiment éducation bi surtout sur le plan vestimentaire loolu laa ci gën maanaam colin bi. waaw xam nga loolu da ngeen ci taxaw wala da ngeen koy message boole di jox. de xam nga buñ la indalee xale. ni ma jàngalal ma sama doom ji. ni nga war a ragal yàlla d'abord. xam ne dañ laa jox loo xam ne boo ko yàqee mu yàq boo ko defaree mu def. dëgg la. moo tax li ñu njëkk jàngal xale bu mooy yar. éducation respect. loolu lañ koy ñaan chaque jour di ko rappel di ko fàttaliku. di xamal ne yar ku yaru doo am dara. waaw gis nga xale bi nga xam ne moo jàngoon foofu dernier xatma gi ñaata lañ ko jox foofu xaalis yu bëri waaw moom xale bi dama kaa wax nekk gis nga xaalis bi nga am ni léegi est-ce que man lan laa koy def yaa ko moom soo defuloon liñ la ndigal doo am dara yariñ bi moo am solo incha allah dëgg la waaw kon donc rek ñi dalal tey suñu émission Quartier Libre thème tey en vedette ñi ngi doon dalal Mamadou Yacine Badji di imam boo xam ne moo nekk fële ca Tivaouane Peulh yoolu daara bu mag a mag léegi nag toujours daara ji est-ce que particularité bi mooy xale yi ñi ngi ci yoon bu baax daal xale yi ñi ngi ci yoon bu baax léegi looy ñaax yeneen daara yi nga xam ne ñi ngi fi parce que tamit benn daara bu ñu ko sikkee daara yëpp ban message ngay lancé pour yeneen daara yi nag si ne di nekk benn nag di doxal li nga xam moom la yàlla bëgg ak yonent bi li may ñaax borom daara yi mooy ku nekk nga ragal yàlla ci sa ay jëf bul xool kenn da nga xool sa diggante yàlla rek te xale yi nga xam ne jox nañ la ko nga defar leen ba ëllëg ku leen gis rek naw leen waaw loolu rek moo ci am solo ndax tey buñ ne maam El Hadj Malick maam Serigne Touba day daar la ñu amoo dëgg la est-ce que buñ defaruloo nit ñi tey dinañ nekk fuñ nekk ah dañuy wax dëgg rek kon mbir mi bul koy bu sori rek na nga xool mag yi fi jaar rek ndax yow ci seen yoon ngay jaar yow tam li nga buñ la joxee xale boo xam ne xamul dara na nga ko defar pour ëllëg yow yaay defar parce que nee nañ sëriñ bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi jàngale da ngay ñaan yàlla sa taal bi raw la dëgg la alors boo ko amee rek sa succès la ah man sama xale dem na fi Mauritanie benn xale yàgg en 2018 dafa jàng fii xam-xam jàngal ko li mu jàng fi leen la jàng yëpp balaa mu demee bu mu demee dafa yegg rek duggal ko direct ci daara boo xam ne bokk na ci daara yi gën a mag ci Mauritanie jàng na daaw la ñibbisi bu nekk mu ngi fii toog alhamdulilah kon maanaam yéen daal da ngeen di defar doomu aadama wallaahi léegi ak doomu aadama day nu muy ñëwee mais yéen ngeen defar ko ba mu nekk nit waaw ba nga xam ne dina mën a dem këram mën fa imposer dara xam nga sëriñ daara yaa yàq sa tuur yaa defar sa tuur dëgg la dafa gaaw na li ko yàq dafa gaaw li ko defar dafa gaaw parce que tey bu benn sëriñ daara yàqulee fii sëriñ daara yàqu dëgg la loolu moo tax toujours dañu musul yàlla musal ñu seytaan parce que bu ñu amee kenn ku daram yokk rek ñëpp day sëriñ daara la ñuy wax te sëriñ daara bi yëpp ñu mais bu kenn yàqulee rek ñëpp ñoo yàqu moo tax dañ ñaan yàlla toujours ñun ñi nga xam ne ñooy jàngale
di néew doole am ñu nañu def ndànk ci suñu ay xale gànde xamal yàlla subhanahu wa taala doylu tam xam nga doylu dafa am mooy base bi parce que doylu bu amul ci doomi aadama doo dem dëgg la doylu dafay am ci doomi aadama loo am nga tey ci yàlla jas nga tey man maa ngi toogantu am pour di jàngale aw ma dara mais waa ji bu mu demee ba ñëw ka 800 mètres ma ngi dama nga jël daf daal parce que am naa moyen jënd 800 mètres carré fu nekkee man laa fay jële mais loolu yàlla moo ko kon loolu bu lu kon donc demee ni liggéey bi nga liggéey moo feeñ foofu maanaam moom dafa gis sa liggéey bi nga liggéey moo tax mu feeñ mu jox la loolu suñ président daara bi moom nee naa la kooku ñoo bokk d'accord léegi kooku nga xam ne ma président daara bi moom bokk na ci ñu jàppale ci daara ji mais keroog bu mu ko joxee ne ma uutal ma parce que dafa gis daara jee xam ne wax dëgg yàlla waa ji mu ngi liggéeyal yàlla mu ne man tam lii def jox naa la ko tekk na xoolal ku la doy nga joxal ma ko nii la parce que choix dafa am solo tànn tànn dafa am solo mu tànn ki nga xam ne moo ko doy moo la doy moo doy ki nga xam ne exemple dégg nga keroog lu mu la dew dégg nga ko ne loolu wàllu émission bi rek mooy vedette en vedette moo boo gisee émission bi loolu la maanaam dañuy tànn ñi nga xam ni dañu leen a ber ci nit ñi maanaam ay nit ñoo xam ne ñëpp a ngi fi mais ñoom liggéey bu am solo la ñuy liggéey ba tax ñu tànn leen pour ñu ñëw ci émission bi nga xam ni ñu ko tuddee en vedette di quartier libre ñu fi dalal wax naa ko léegi Mamadou Yacine Baldé ba tey message bi ngay lancé ci jumaa jooju parce que loolu moo ñu gën a ñor pour jumaa ji samp ba message ngay lancé parce que yaa ngi en direct ci YouTube beeg li demel pour que borom doole yeeg ñi nga xam ne yàlla may na leen dugal seen loxo ci jàkk ci jumaa ji loolu daal lañ ci soxla jàppale ci daal jumaa ji taxuñu ci jaam yàlla loolu lañ ci soxla loolu moom kuñ ci jàppale moom wax dëgg yàlla lan la ngeen manqué ci jumaa ji lan wax ko pour que ñoom ñu déglu ko mën a ak fu ñu lay gisee pour dugal seen loxo lan nga manqué ci jumaa ji sama adresse wala waaw ñëwal ci li nga xam ne boo ko ñoom li ñu joxe rek loo xam ne di nga ko mën a soxla ngeen fu nekkee nii ñun am nañu association du man kese man daanaka représentant la rek association bi mu ko seen adresse maa ngi am moom ku nekk sa numéro téléphone ak sa tur mu ngi am parce que xam nga alal kenn du joxe sa alal rek ci kenn di koo xam ne xam nga association koy joxe voilà association dañ koy jox kon loolu bu ñu ko amee ba pare yàgg nañ kaa defar moo tax ci ndéwlu Alsaan mu jumaa la boo xam ne dañ ko bëgg a créé bëgg ñëw jàpp ci bu fekkee mën a joxe numéro téléphone Alsaan nee na nga jox ko moom mooy patron bi waaw sama numéro man 77 635 61 25 waxaat ko 77 635 61 25 voilà Alsaan kon kooku la moom mooy Mamadou Yacine Baldé di imam bi nga xam ne moo nekk fële ci Tivaouane Peulh di jumaa joo xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu bu ñu gisee képp ku nekk ci jumaa dañ ci dugal suñu loxo ñu message boo xam ne ñëpp war nañ ci dugal seen loxo pour à ce que kër yàlla bi suñu kër ñun ñëpp te vraiment nee na koñ boobu dafa manqué jumaa ma loolu moo gën a yëpp te la fa nekk ci jullit kenn xam nu mu toll waa ji jël 800 mètres carrés te fekkee woo ko jox ko day wane ni moom diine rek moo ko ñor ñëwaat ci Xaasim ñu Alsaan parce que defe naa li ci des wartul bëri noonu ak ñëwal Xaasim nga ñëwaat yëkkatiwaat ay jàng parce que tamit man sa baat bi moom ci xaw a doy waar. waaw kon léegi bàyyi may la benn baat xanaa ginnaaw moom jàng may la benn baat. acca ma ñëw ko wala. te joxal foofu bu nga wax foofu à partir waxal nga wax waaw acca ñëwal. man laa. acca yow waxal moom mën na dem toog wala. dama toog may ko mu ñëw. après moom mu tëj. ñëwal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا
قل إنما أنا بصر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. yaakaar naa ni Alsaan bi xam naa ni boobu xaw na wane na ni moom imam bu mag la yaakaar naa ni mu fi yëkkati leer na nañ donc comme lu ko wax rek Xaasim nga ñëwaat laal tuuti rek ñu tëjee ko xam naa Alsaan bi fi des yaakaar naa waxtu bëri noonu ñaata simili acca kaani jotee Wadduha acca yëkkati yëkkati أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. ndeysaan kooku moo doon dégg ngeen voix bu neex boobu moo nekkoon ki nga xam ne mooy Xaasim Ba di xale boo xam ne yaakaar naa ñëpp kontaan nañu xol yëpp sedd nañu ci mu yëkkatee aaya boobu gis nañu aussi tam imam tamit feeru ko léegi yëkkati mooy benn aaya moo rek ni daara jooju daara moderne la daara joo xam ni jàng rek moo fa am daara joo xam ni xale yi vraiment ba âge CI la nekk yaakaar naa ko indi woon CP wala troisième ni nga ci gis leneen xam naa beneen yoon nañ ci indiwaat yeneen xale yoo xam ne dañ ñëwaat parce que daara duñ ko bàyyi noonu il faut ñu accompagner ko pour mu réussir objectif yi nga xam ne mu ngi koy def di ñaan aussi tam état bi jàppale leen bu baax a baax parce que tamit comme loolu la ñoom ils travaillent en phase avec l' état xale yi gis nañu dëkk bi léegi xale yi lu ñu doyee waat donc daara ji yaakaar naa xale bu ci dem yaakaar naa sa xel da dem leneen li dul ay def yeneen ak yeneen parce que tamit di nga am benn kersa bu ñu lay incarné dina am benn jom bu ñu lay incarné dina am loo xam ni fulla gu ñu incarné ba nga xam ni lépp loo xam ne lu ñàkk fayda lu ñàkk fulla doo ci dugg donc di gërëm di félicité bu baax imam Mamadou Yacine Balde ñu bàyyi la nga tàggu imam. alhamdulilah maa ngi leen jërëjëfal ñaan yàlla suñu toogaay bi yàlla na ko yàlla def toogaay yi gën a baax ci toogaay yi ndax toogaay waxtaan la waxtaane boo xam ne am na solo lool ndax ci wàllu diina la dañ ci sant yàlla di gërëm ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla taxaw leen nga ñaanal bërëb bi parce que technicien bu mag baa ngi toog di Alsaan waaw nga ñaanal bërëb bi gën a yaatu partenaires yi gën a ñëw pour que ñu am aussi ay perspectives dans l'avenir waaw yàlla mun na lu ko gis nga nit moom lu tàmbali gi moo jafe rek pour tàmbalee àndaa yitte yàlla na ci feex yàlla yàlla jàppal leen seytaan bañ a dugg seen diggante incha allahu taala voilà kon nag Alsaan yaakaar naa ni jeex na tàkk tey mi ngi nekkoon ci émission bi nga xam ñu ngi koy def àll bu jot ci waxtu 19h jàpp 20h ñi ngi ci yoon dalal tey Mamadou Yacine Balde di imam bu mag nekk fële ci quartier Tivaouane Peulh ñàkk rab
fekkoo ceeg xale bi nga xam ni moo doon moo ngeen déggu de mu doon way di Xaasim Ba donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp kon nag Alassane ba beneen yoon ci beneen yoon ba beneen numéro